maanaam mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii ab sew-sew la. teggiin ñett la. teggiin ci sa boroom ak ci say moroom ak ci sa bopp. teggin ci sa boroom moo di sàkku ngërëmam donte dangay merloo ay mbindéefam. teggin ci say moroom moo di ànd ak ñoom ci wax ak jëf ni nga nekk ni nga bëgg ñu koy ànd ak yow. teggin ci sa bopp moo di téye ko ci ak topp ak moytu ak moy wallahu alam. nuktatun uxra an nafsu laha sixatun wa saqamun wa xayaatun wa mawtun. sixatuha bil hikmati wa saqamuha bil jahli wa xayaatuha bi an taarifa xaaliqaha bid dalili wal burhaan wa mawtuha bi an tajhala xaaliqaha. al ilmu salaasatun ilmu al yaqin wa huwa al mustafaadu min at tawaaturi ka ilmina bi maa il bahri wa aynu al yaqini wa huwa al mustafaadu min nadari al ayni ka nadarina lil bahri wa xaqu al yaqin wa huwa al mustafaadu min al mubaasharati ka duxuuli fi l bahri mubaasharatan. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na lii ab sew-sew baneen la. bakkan day wér di tawat di dund di dee. li koy wéral moo di xikam, li koy tawatal moo di réer, li koy dundal moo di xam ki ko bind ci ay tegtal, li koy rey moo di ñàkk xam ki ko bind. xam-xam ñett la: ilmul yaqin te moo di xam gi nu maasa xam ne géej am ndox la, ak aynul yaqin te moo di gis géej ba xam ne am ndox la, ak xaqul yaqin te moo di dugg ci géej gi ba yëg ne am ndox la. wallahu alam. faidatun arriyaau inda alqadali radiallahu taala anhu iradatu nafci dunya bi amali alaxirati sawaun araadahu min allahi taala aw min annaas illa ida qasada biddunya alawna ala taati illahi aw ma yattasilu bi amri alaxirati wa asbaabiha fala yakunu riyaan. wa huwa inda alqaraafi iqaacu alqurbati li qasdi nnaasi fa xaraja gayru alqurbati kattajammuli billibaasi wa ka qiraati alwaaqiati li xawfi alfaqri kama warada fi alxadis wa ka xajjihi li yattajira wa xadwihi li yaghnama maalan li nafsihi wa qurbatihi bi zalika. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na lii njariñ la. al imaamu alqadaaliyu radiallahu taala anhu nee na ngistal moo di bëgg njëriñul àdduna ci jëfi àllaaxira moo xam ci yàlla tabaaraka wa taala la ko bëgge wala ci nit ñi. bu jubloo ca njëriñul àdduna loolee mën a topp yàlla tabaaraka wa taala wala lu jëm ëllëg du doon ngistal. alxaraafi yu nee na ngistal moo di def ab jaamu jublu ci nit ñi kon lu dul ak jaamu génn na, mel ne sol lu rafet wala jàng suratul waaqia ngir ragal ak ñàkk ni mu ñëwee ci xadiis bi, wala aj ngir yàqantu ak xare ngir am alal. wallahu alam. wa qaala alxaraafiyu uxtulifa fi amalin shaabahu riyaaun aw gayruhu hal yaqtadi iqaaban aw laa lahu wala alayhi walwajhu annahu in tasaawa baacisu ddiini usiba wa in galaba allaaxaru uqiba wa hakada man qasada bi wuduihi alfarda wattabarrud wa man saafara lilhijrati walzawaaj. wa qaala altabaraaniyu yuctabaru alibtidaau in aqlasa fiihi lam yadurrahu maa carada lah. wa qiila in ibtadaa alcamala lillahi wa axaba an yuxmada calayhi bi qalbihi falaa yadurruhu zalika li qawlihi tacaala wa yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu li anna mujarrada mayli linsaani ila an yutlaca ila camalihi laa yadur li anna mujarrada hubbi ittilaaci nnaasi maylun tabiciyun laa macsiyatun walaw batala bidalika lakaana fiihi takliifu maa laa yutaaqu wa innama calayhi an yadfacahu bi qalbihi. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alxaraafi yu nee na dañoo wuute ci jëf ju ngistal tàbbi wala leneen, ndax boroom day yelloo mbugal wala du am tiyaaba di su ko mbugal, waaye anam gi moo di la ko tax a def bu dee lu jëm ci diine ak àdduna te ñu yem képp dana am tiyaaba, bu àdduna ja ëppee doole dees na ko mbugal, mel ne ku jublu ci am njàpp jullik farata ak seral yaram wala mu jubloo gàddaay ak denc soxna. at tabaraani yu nee na tàmbali gi lañuy xool, bu sellee lu ci gaaraat du lor,
am na ku ne bu tàmbalee jëf ji ngir yàlla tabaraka wa taala ginnaaw ba mu bëgg ca ku ko sant du ko lor ndax li sunu boroom wax ne wa yuhibbuuna an yuhmadu bima lam yafaalu ndax bëgg gi doomu aadama di bëgg ko xam ay jëfam du ko lor ndax bind la ci moom du ak mooy bu fekkoon jëfam day yàqu ci loolu day mel ne dañu ko teg lu mu mënul waaye war na koy jéem a jañ ci xolam wallahu aalam wa min arriyaai fi'lu taa'ati istihlaan laha wa an yaqsida biha altaqarruba min alxadrati alilahiya walwusula ila allahi taala liannahu lam yaqsid biha imtisaal alawaamir واستدعاء التعظيم من الناس واستدعاء الكرامات والخوارق من الله تعالى ومنه هب شعور الناس بعمله وهو الرياء الخفي والإطراق والخشوع عند ملاقاة الناس وترك العمل لأجلهم والشكر لله طلبا للزيادة لقوله تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci ngistal di jaamu ngir am ne xiitu jaamu yàlla tabaraka wa taala wala bëgg yegg ca péey ya wala ci sunu borom ndax jubluwu ci topp ndigali wala bëgg ñu koy màggal wala bëgg am xotti baax ci yàlla tabaraka wa taala wala bëgg nit ñi yëg jëfam loolu moo di ngistal gu nëbb wala di sëgg ak a feeñal ak ragal yàlla tabaraka wa taala bu dajeeg nit ñi wala di sant ngir ñu dolli ko ndax sunu borom daa wax ne ku sant mu dolli ko wallahu aalam faidatun wa ruwiya anna saxaabata akalu rutaban wa sharibu alayhi maan fa qaala lahum alayhi salaam hada min annaimi alladi tusaluuna anhu fa kabura dalika ala ashaabihi wa qaala lahum ida asabtum misla hada wa darabtum alayhi bi aydikum fa qulu bismillahi arrahmani arrahim wa ala barakatihi wa ida shamictum fa qulu alhamdulillahi alladi ashbacana wa arwaana wa ancama calayna wa afdal fa inna hada kafaafuhu wa fi lxadiisi nicmataani maghbuunun fihima kasirun min annaasi alsixatu walfaraag maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu saxaaba ya radiallahu taala anhum mas nañoo jëfandikoo tàndarma ju tooy nan ndox yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ne leen lii bokk na ci xéewal yi ñu leen di laaj wax ji rëy lool ci ñoom mu ne leen bu ngeen di jëfandikoo ci lu mel nii da ngeen di wax bismillahi rahmaani rahim wa ala barakatihi bu ngeen suuree wax li alhamdulillahi ila axirihi lii moo leen di fegal loolee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na wér ak féex ñaari xéewal lañu yoo xam ne nax nañu ci ñu bari ci nit ñi wallahu aalam faidatun wa an muusa bni yazid an uwaysin alqarani an umar bni alxataab wa ali bni abi taalib radiallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man daa bi hadihi alasmaai wa hiya allahumma innaka hayyun la tamut wa gaalibun la tuglab wa basirun la tartab wa samiicun laa tashukku wa qahharun laa tuqhar wa abadiyyun laa tanfadu wa qariibun laa tab'ud wa shaahidun laa taghib wa ilaahun laa tudaad wa qaahirun laa tazlimu wa samadun laa tut'am wa qayyuumun laa tanaamu wa muhtajibun laa turaa wa jabbaarun laa tudaamu wa aziimun laa turaam wa aliimun laa tu'lam wa qawiyyun laa tudaa'af wa jabbaarun laa tuusaf wa wafiyyun laa tuxaalifu wa adlun laa taxiif wa ganiyun laa taftaqiru wa kanzun laa tanfadu wa xakamun laa tajuuru wa maanicun laa tuqhar wa macruufun laa tunkar wa wakiilun laa taxaaf wa fardun laa tastashiir wa wahaabun laa taraddu wa sariicun laa tadhalu wa jawaadun laa tabxal wa caziizun laa tudallu wa caliimun laa tajhal wa xafiizun laa taxful wa mujiibun laa tas'am wa daa'imun laa tafnaa wa baaxin laa tablaa wa waahidun laa tushbihu wa muqtadirun laa tunaadacu istajaaba allahu ducaahu walaw dacaa bihi calaa maa'in jaarin la sakana bi iznillah wa faa'idatuhu aksaru min an tuxsaa maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na muusa bnu yazid jëlee na ci uwaysil qarniyu mu jëlee ci umar bnu alxataab ak ali bnu abi taalib radiallahu taala anhuma ñu ne
yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na tur yi képp ku ci ñaan boroomam dana ko wuyu